xal ay liggéeykat yoo xam ne waroon nañ fi nekk te nekkuñu fi muy suñu mbokk waa Expresso damay reetaanu bànneex la mais en même temps reetaanu ci ne ñii di ñu noot dañoo bëri ay pexe yoo xam ne tu ne sais plus en fait si tu dois en pleurer ou en rire et peut-être mieux vaut en rire waa Expresso yéen ñëpp déggoon ngeen seen xeex fan yi passé ñun ñëpp ñu jàpp si biñ ci jàppee xam naa direction Expresso tiit état bi tamit bañ mu ëpp doole damay fàttali ne Expresso ay nit yu ñuul comme ñun ñoo ko moom ñoo ko jiite der bu ñuul ay soudanais waaye ñun dañoo ñàkk fayda ñun sénégalais français daf ñuy noot chinois noot ñu espagnol noot ñu américain noot ñu russie noot ñu waaye ay nit yu ñuul li ñun ñëw suñu réew di ñu noot mais c'est incroyable loolu ku wax ne neex na ci xol wax dëgg yàlla waxoo dëgg ñu ne non mënul nekk et damay préciser dama koy wax fu nekk nag dama koy waxaat ñun bukki bu ñuul ñu xeex ak moom bukki bu weex ñu xeex ak moom waxuñu ne dañuy xeex bukki bu weex mu am ay bukki yu ñuul ñun ay sénégalais yu ñun nekk ay patron voyous dañ ko wax te déedéet il y a des patrons voyous sénégalais ñun waxuñu ne dañuy xeex rek ay patron voyous yu weex patron voyou sénégalais patron voyou africain amul ay panafricanisme nooteel bokku ci donc ay soudanais lañu ñëw rek jékki-jékki ne licenciement pour motif économique alors que quelques jours avant dañoo dajale woon liggéeykatu Expresso yëpp ne leen résultat yi Expresso am wax dëgg yàlla musul am ñu ñëw une semaine après ne leen licenciement pour motif ñu ne leen yéen il faut le prouver ba tey jii nii waa Expresso mënuñu prouver seen licenciement pour motif économique lan mooy condition entreprise bi donc loolu la ñuy xeex ñun nag ñu ne leen bañu ñu ci def campagne boycott Expresso bañu ñu ci def campagne ne soudanais dégage déedéet parce que am na foo xam ne buñ ci tolloo du dëkk du yoon jël bénéfice yi rawale yóbbu seen réew ñun Sénégal ñu bàyyi fi chômage licenciement ak ñoom seen loolu mënuñu ko nangu donc seen mobilisation ñeneen ak ñeneen tax ba état gaawantu ñëw soudanais yi ñëw ñu ne ok dañuy bàyyi licenciement ñu dem ba ci biir état bi ne non man c'est la stabilité du secteur qui m'intéresse mu mel ni kuy dellu ginnaaw ñu continuer xeex démb ñu signé benn accord ci accord bi ñu ne Expresso renonce au licenciement entrepris le 19 août et assure la reprise effective du travail. 2. Les travailleurs cessent les actions syndicales maanaam ci accord bi de te ci action syndicale ñëw fii ci conférence de presse ci bokk loolu moo taxoon ma doon reetaan parce que benn seule la lutte libère ku foog ne mun nga toog sa kër am ndam yaa ngi nax sa bopp waa Expresso bu ñu amee ndam c'est parce que ñoom dañ ci taxaw ñun ñu ñëw taxaw ci waaye deuxièmement état bi taxul gëmmul de xam na bu baax li xew fii tey xamoon na ko depuis des jours que am na lu ñuy waajal fii xam na bu baax li ñuy waajal ginnaaw Magal Touba mu gaaw a signante ak ñoom démb benn accord ba pare ne leen conférence de presse sax bu leen fa nekk dégg naa ministre de tutelle bi bu ñu jàkkaarloo ak ñoom mu ne leen bugguma ngeen toog wetu Elimane bugguma ngeen toog wetu CSA bugguma ngeen toog wetu mais wetu Fra donc c'est pour vous dire que même yéen ñi di toog fii mun nañ leen def la même chose waa Gàddaay bi ñu tojee seen 275 maisons 245 vous avez vu les vidéos benn policier jël la crosse de son fusil di dóor ci ndigg benn jigéen xam ngeen bi ñu demee toog ak Aly Ngouille Ndiaye à l'époque ministre de l'intérieur lu mu leen wax mu leen ok négociation yi commencé na waaye bés bu ñu leen séenee ak waa Fra négociation yi arrêté depuis plus d'une année waa Gàddaay sañu ñu ñëw taxaw ñu am manifestation waa Gàddaay ni ñun wax dëgg yàlla bëgg nañ ñëw waaye mënuñu ñëw bon alhamdulilah dégg naa affaire yaa ngi avancé ñun ñu ne leen lii rek la ñu bëgg ñun bu ñu sañoon tey kenn du fi teew bu ngeen bëggee nag nit yi ñëw siège FRAPP wala ñëw siège CSA il faut régler le problème parce que CSA am na ñeneen jot am na ñeneen dossier ñun itam la même chose donc c'est pour vous dire que yéen itam lu mel nii mu ngi leen di xaar mais en même temps également Expresso mooy kaawu bii firndeel ne
seule la lutte libère liggéeykat yi bu ñu xeexul dinañ continuer di leen noot askan wi bu xeexul dinañ continuer di leen noot wasalaam. voilà maintenant xëy na voilà mais yow après di nga jëlaat parole pour jéem a xool un peu comment faire xëy na li ñuy wax rek mooy wax état du Sénégal accord signé nañ ko waaye ñun ñu ngi taxaw xool bu fekkee accord yaa ma neex la wala accord fla la pour rek nelawal nit yi ñun ñu ngi fii taxaw waaw bañ ñu si benn campagne de boycott parce que ñun citoyen consommateur tamit dañoo war a exigeant bañ ñu ci dara voilà. Ok, merci.